salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàtte yéen seen Canal Galsen Tube seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube tey nag ñu ñëw ci deuxième vidéo bi nga xam ne mooy vidéo Filmora voilà fi ñu ko yemoon keroog waxoon nañ leen dinañ ñëw woon leen nan ngay jëlee benn vidéo benn photo ak benn son nga mën ci créer li nga xamante ni mooy benn vidéo loolu duñ koy defee parce que importé nañ ko ba pare mooy ñett yi nii voilà boo xoolee léegi ñëw timeline bi comme fi ñu la waxoon fii nga xam ni fii ngay defee yëf yi. léegi boo xoolee barre bu rouge bi toujours si lu mu tege rek mooy génn voilà xam nga dafa tege ci son wax kase la moo tax ji nga fii mu ñuul génnewul dara gis nga suñ ko puusoon teg ci souris pousse ko ba ci image bi di nga automatiquement photo bi day commencé génn suñ ko poussé tam teg ko ci vidéo bi nga vidéo bi mooy génn toujours nga ji bàyyi xel fii li nga fiy gis li barre bi di tege la barre bi waxoon nañ leen mook boo playé dañuy ànd ñoom ñaar gis nga boo playé toujours boo gisee fii suy daw da ngay gis en même temps barre bi da ngay gis day demaale voilà parce que ñooy ànd moo tax parce que barre bi lu fu mu tege rek toujours ci li mu tege moom mooy génn fii ci image bi waaw nga xamee ko noonu voilà léegi gis nga léegi am nga image bi léegi ak photo bi ak son bi nga bëggoon ko monter def ko benn c'est très simple léegi son bi moom toujours da ngay fexe son bi toujours mooy féete suuf gis nga mooy féete suuf parce que boo xoolee fii lu mu la indil defal na la barre bu nekk li fa war a tege fii barre bi boo xoolee symbole bu ndaw bi mu la fi defal mooy symbole son war na la li audio bi fii lay tege vidéo du fi tege photo du fi tege fii symbole bi mu la fi indil war na la ni maanaam média mu fi mën tege maanaam vidéo mën na fi tege photo mën na fi tege voilà symbole bi loolu lay teg mooy symbole image la quoi vidéo image la parce que vidéo boo xoolee ay millions images la ñuy jël défilé ko de manière très rapide pour mu nekk vidéo loolu la vidéo boo gis ay photo la boo gisee vidéo gën a diis image boo jëlee benn image bi nga taawi ko nii par exemple tey benn vidéo bi moo koy gën a diis donte moo gën a gudd parce que lii benn image kese la vidéo bi nag pour li ci nekk di mën di bouger appareil photo bi appareil caméra bi ay image la jël daf ko photo de manière très rapide ci ay junniy photo la koy photo par seconde photo yooyu nag après bu koy dawal mu koy dawalandoo di leen rombalandoo par seconde junni par seconde ce qui fait que day nekk image mouvement day am loolu la mais vidéo ay photo yu bari yu ànd la voilà nga xamee ko noonu mooy tax nag mooy gën a diis toujours parce que ay junni photo la te lii benn photo la moo tax fii mu defal la ñaar yëpp mën na fi ñëw léegi par exemple xam nga son bi mi ngi nii son bi boo xoolee moo ngi duré gis nga à peu près 4 minutes 20 léegi te dañoo bëgg suñu image mu tolloog suñu son léegi photo bi doon nga doon jël léegi gis nga xam nga xëcc nañ ko ba mu photo bi xëcc nañ ko ba mu tolloog léegi vidéo bi par exemple tey su ma ñëwoon fii ma teg léegi ma play ji ngay da ngay gis nga vidéo bi mi ngi dem yaa ngi xool fii gis nga vidéo bi fond vert la benn picc la ceeli wala aigle ñu def ko fond vert nga mun nga ko utiliser ci leneen waaw loolu dinañ leen ko won ci beneen vidéo nan ngay utiliser benn image fond vert nga teg ko ci beneen image waaw donte mënoon nañ ko teg sa image bu ñu neexoon pour wan leen xool mais comme loolu bitu vidéo bi tey nan la ñuy boolee affaire yi mooy bitu vidéo bi ci loolu la ñuy yem voilà léegi gis nga léegi vidéo bi boo xoolee gis nga bu ñëwee ba fii ñi nga day def fond vert mu ñëw li si def fond vert lay nekk léegi par exemple tey vidéo bi dama ko li ci nekk image que c'est la soxla exemple ma def nii voilà ma def nii léegi ji nga barre bu rouge bi fi mu tege automatiquement léegi dañ ko ba dama bëgg a dagg vidéo bi muy photo muy audio muy image muy vidéo boo bëggee dagg barre bu rouge bi da nga koy teg fi nga bëgg dagg net nga cliquer ciseau bi boo cliquer ciseau bi gis nga te bul fàtte da nga koy sélectionner tamit voilà comme par exemple xaama arrière ko nga xool voilà gis nga nii léegi xam nga barre bi tegee na fii kase ji nga su ma defee nii gis nga dagg na son bi soo rëdd bi dagg na son bi dagg na photo bi voilà mais da ngay li nga bëgg a dagg kase ngay sélectionner xaama arrière ko nga xool voilà léegi vidéo bi kese laa bëgg dagg vidéo bi laay sélectionné léegi moo ko sélectionné moo nga ñëw fi ciseau bi ñoo yem
bu la neex nga ñëw ciseau bi mu dagg bu la neex nga ñëw ciseau bi benn la ciseau bii ci rëdd bi ak ciseau bi boo ci cliquer day dagg léegi gis nga ma dagg na ñu pousse ko nga xool gis nga vidéo bi ci nga rëdd bi lu muy tekki xam nga supprimer lii pour mu gën a leer si yow gis nga dégg nga vidéo bi si nga dagg la lii kese moo fi des mais boo xoolee son bi moom daggul waaw su ma sélectionné wuloon nag baar bi ci lim tege lépp lay dagg voilà mais bu dee li nga bëgg a dagg image bi rek image ngay cliquer nii ji nga mu sélectionné wu boo gisee gis nga carré bu weex bi ndaw bi def ci nga soo dañee day deñ gis nga moo tegee gis nga mu ñëw boo dindee mu deñ boo tegee gis nga même boo xoolee élément bi wane ni sélectionné da ngay ñëw parce que dañuy yaakaar da nga ciy liggéey dañuy feeñ fii soo defee nii mu dem gis nga élément yëpp dem nañ soo tegee nii gis nga élément yëpp ñëw nañ parce que sélectionné naa ko voilà boo defee nii tam noonu boo defee nii tam son bi noonu yi nga élément yi mu concerné dañuy ñëw soo cliquer fii ji nga ñu dem voilà léegi boo ko sélectionné ba pare ñu ngi lii moo ma des ci vidéo bi mu nekk dama bëgg a dolli baneen baar fii vidéo bi ma bëgg ko teg ci kaw maam daal tey dama bëgg léegi image bi parce que su ma defee vidéo bi daw gis nga mu daw ba yàgg son baa ngi ñëw suuf yaa ngi dégg voilà léegi mu daw ba yàgg su jeexee automatiquement del xool vidéo bi xaw ma tegal la nga xool mu jeex bu dawee ba jeex seetaanal bu baax gis nga automatiquement image bay ñëw te xam nga loolu jekkul voilà léegi c'est très simple man damay ñëw ma yokk fii ñu def plus bi nii ma yokk beneen carré pour lan la daf may demander pour son la wala lan nga def image nga yokk gis nga mu wax lan nga bëgg a yokk ajouter une piste vidéo laa bëgg a yokk maanaam pour comme bii wala piste son wala ajouter une piste audio non piste vidéo parce que vidéo laa ci bëgg a teg bu doon photo tamit noonu la vidéo ngay def photo ak vidéo yëpp vidéo la piste vidéo voilà léegi piste vidéo laa bëgg a yokk xam nga piste vidéo yokku na troisième piste bi yokku deuxième piste vidéo yokku na muy nii piste audio benn kese la piste vidéo wala photo benn ngi nii deuxième baa ngi nii léegi bii laa jël ma yóbbu ko foofu voilà vidéo bi laa yóbbu léegi photo bi ma sësal ko voilà su ma ko solee bare nag léegi du si yem dama koy xëcc fii ba mu tolloog ma audio bi ma am voilà waaw parce que dama am fii audio am fi image am fi audio léegi am naa fi vidéo léegi sama vidéo bi nag léegi xam ma teg ci baar pour vidéo bi feeñ voilà mi ngi nii léegi vidéo bi dama ko bëgg a def mu ndaw léegi nii ngay def nga cliquer ko fii maanaam c'est très simple ngay ñëw ci image fii nga cliquer boo cliquer ji nga point yi génn nii si angle yi léegi nga téye ci benn rek nga xëcc voilà gis nga xëcc gis nga fu mu ñëw voilà mais boo bëggee nag xëcc bi gën a jaar yoon comme ni mu def nii mais point boo téye xëcc mu dem yi nga boo téye fii tam mu nga xëcc yi nga mu dem voilà mais boo bëggee xëcc bi proportion bi normal fii ngay téye ngay xëcc comme ça mu am proportion boobu dafay logique voilà day garder même forme bi voilà gis nga bu ko defee gis nga da nga koy mën a indi fu la neex voilà mën nga ko déplacer ni téye ko déplacer ko yóbbu ko ci angle bi fu la neex mën nga ko fa yóbbu voilà bu doon fond vert bi lañ jël nag fond vert mën nañ ko dindi ce qui fait que picc bi kase gi ngay moo fi nekk voilà su ko defee mën nañ ko teg fi mu mel ni picc bi dafa bokk ci image mais comme fond vert après dañ ci ñëw vidéo boppam léegi loolu moo tax yàkkamtiwul voilà léegi gis nga vidéo mën nga ko def fii léegi gis nga play sa vidéo nga xool vidéo bi daf kii bi dafa gàtt vidéo picc bi dafa gàtt moo tax dem na voilà gis nga mënoon nañ ko sax def mu gën a mag tamit ba léegi mën nga ko yokk mu gën a mag ngeen di ko fii voilà mais pour wan leen rek ni ngay assembler mi nga xam ne mën a am ay image ak audio nga mën si defar vidéo quoi voilà léegi xam nga vidéo bon lañ leen rek ni nga koy teg mën nañ ko dindi moom kon léegi supprimer ko mu bañ ci di bokk voilà gis nga léegi ñu dese fii suñu image léegi bu doon dañoo bëgg def image bi noo xamante ni par exemple tey image bi su dawee ba yàgg vidéo bi soog a ñëw ci digg bi ba léegi mën nañ ko def bu boobaa da ngay ñëw nga def nii ba egsi fii voilà léegi nga couper ñaari si digg bi léegi affaire bi coupé na ci digg bi léegi nga def nii nga sélectionné voilà moo xam nga def nii en tout cas nga sélectionné leen ñoom ñaar nga pousse si nga ko léegi nga dugal fii li nga bëgg a dugal ce qui fait que image boo gisee gis nga boo cliqué day daw ba fii li nga dugal ci diggante bi mooy ñëw après mu continuer dem voilà mi ngi mel ni ñu dugaloon fi par exemple tey li nga xam ne mooy vidéo bi léegi gis nga su ñëwee ba fii dawee ba fi di nga vidéo mooy génn gis nga mu continuer voilà léegi gis nga fond vert bi nag dinañ leen après nuñ koy dindee si beneen vidéo suñ ko dindee nag léegi ce qui fait que picc bi dafay mel dafa bokk ci dafa doon bokk ci image bi nga xam ne moom lañ teg voilà jeex na gis nga c'est aussi simple que ça nga
léegi mën nañu supprimer comme dañ leen normal rek wala ñu arrière booy arrière flèche bii ngay ñëw voilà boo defee dara nga bëgg a demaat arrière comme li ñu def nii yëpp ñu bëgg a demaat ba nga xam ni son bi rek ak image moo fi nekk flèche arrière bii ngay ñëw nga cliquer gis nga muy arrière par benn comme ni nga doon defee lay benn par benn ni nga doon defee gis nga arrière nañ ko ba mu indiwaat fi ñu nekkoon voilà su fekkee dañoo bëgg a delluwaat fi ñu nekkoon ni nga fii la ñuy def voilà gis nga mu ngi muy indiwaat waaw flèche yi loolu lay jëriñ ngeen xamee ko noonu voilà comme wax nañ leen ko boo xoolee fii bi am son mooy pour son yi bii pour image ak pour vidéo voilà soo bëggee yokk fii ngay ñëw nga cliquer soo cliquer mun nga yokk piste vidéo mun nga yokk piste audio voilà mun nga supprimer tam piste voilà gis nga mun nga ajuster tam piste hauteur piste yi pour mu gudd wala pour mu gàtt wala pour mu normal voilà fii ji nga ay hauteur normal gis nga ce qui fait que du lekk espace di nga mën defandoo fi piste yu bëri te ñoom ñëpp ngay gisandoo voilà mën nga ko def tam mu nekk piste yu ndaw mën nga ko def tam fii bu la defee nii nga def lii piste yi mu tuuti gis nga ce qui fait que mën nga am fii ñaar ñoo ngi nekk ñett ñoo ngi nekk fii mën nga am fii ñeent juróom be mën nga am teg fii bu fukki dossier fukki fichier di ci liggéey mais ñoom ñëpp ngay gisandoo voilà te bu fekkee dafa mag loolu du mun nekk par exemple tey boo defee nii tey piste bi mu nekk yu mag gis nga xool son bi rek gis nga déjà moom kese bu génnee fees na fii pour nga gis yeneen il faut ngay def nii di défiler il faut ngay défiler te xam nga loolu dafa xaw a soof voilà lii moo gën a pratique nga ñëw automatiquement nga def ko piste bu ndaw wala nga def ko piste bu ndaw moom moo gën voilà léegi nag boo paree ba nga exporter li nga xam ne moom nga doon liggéey léegi am nga sa benn image def nga ci sa benn li nga xam ne mooy son par exemple boo xoolee Pape Mor Lo Positif vidéo yi ñu ci def presque nii lañ koy defaree image la ñuy jël defar ko ba mel ni ñu ko bëgg a def ci bind yi ñu ci dee bëgg a def yépp ci pint bi bu ñu paree ñu jël audio bi histoire bi ñu bëgg a nettali ñu wax ko enregistré ko mu nekk format audio après ñu exporté ko indi ko fii mu nekk audio bi ñu indi suñu image jeex nga mu jeex mu nekk image baa ngi nii audio baa ngi nii voilà mooy comme vidéo yi nga xam ne mi ngi si Pape Mor Lo Positif yi di nga histoire yi ñu fay nettali loolu ko image kese la ak wax jeex na amul leneen soo ko defee après nga ñëw fi exporté jeex na par boo fekkee nag yow choisir nga façon bi nga bëgg exporter du jarati nga koy changer à chaque fois voilà parce que MP4 fii choisir nga ko automatique choisir nga fii fan lay garder affaire yi titre bi muy dem bu la neex nga def fii bu la nga bàyyi nii soo enregistré par di changer titre bu la neex tam nga ñëw dugal titre fii fan la koy enregistré vidéo la koy enregistré résolution bi mën nañu ko def bu nekk 1080 720 voilà mën nañu ko def nii par défaut bàyyi ko noonu voilà ji nga bi doy na 1080 720 parce que beneen bi dafay gën a yéex voilà ji nga fii mu indi la périphérique bi pour format iPhone yooyu yëpp soxla bu ko voilà soxlu changé ñi nga pour YouTube nga fii nga doon ñëw Vimeo ñi nga fii nga doon ñëw nga régler ko pour yóbbu ko fa bu dee format DVD ji nga fii ngay ñëw nga convertir ko pour mu nekk format DVD nga mën ko graver voilà fii automatiquement après mën nga ko yóbbu site Vimeo site internet la boo xam ne comme YouTube la voilà mais moo YouTube nag bokkuñu système lu ñuy doxee ci ni ngay defee mais site la boo xam ne pour héberger ay vidéo la voilà mais mu am yeneen option yoo xam ne YouTube amu ko YouTube na am option yoo xam ne moom tam am ko la fii ji nga YouTube fii ngay defee format pour yëgal YouTube ci nga fii périphérique après nga enregistré ko ci sa téléphone moo xam ci sa Samsung ci sa fu la neex voilà fii local mooy ci sa ordinateur voilà jeex na après nga def exporter voilà boo commencé exporter jeex na nga gis dina la indil li ngay defar fii indil la fii bande barre bi nga xamante ne mooy avancement bi di la wan ni ligne de temps bi quoi mu lay wan ñaata moo dem ñaata moo des pourcentage waaw boo xoolee convertir na ba pare gis nga def na 100% ji nga barre bi mën na 100% bu def ñu ji nga trouver cible maanaam boo bëggee xooli vidéo bi non ñu def léegi fermer voilà ñu tëj voilà jeex na léegi am na koo xam ne doon na ma laaj pour logo nan lañ koy defee ci vidéo par exemple tey bu dee am nga vidéo ba pare xaaral ma supprimer yi indi vidéo bi voilà tey ñëw nañ mu ngi nii par exemple moom am na vidéo moo ngi nii voilà mais daf ci bëgg a def logoom par exemple fii wala fii waaw moo xam foo ko ci neex rek loolu moo nekkoon problème am comme excès guñ ci loo mais ñu defaale ko comme peut-être préoccupation boo xam ni la bu jàmp la ci moom ñu expliquer waale ko léegi boo ñëwee fii importer nga dem importer média sa fekk sa logo am nga ko ba pare nag logo PNG boo xam ne transparent la quoi voilà léegi mi ngi nii par exemple ñu ñëw dem Galsen Tube par exemple ñu utiliser G bi ñu am moom la ñuy def comme suñu logo waaw moo ngi nii léegi ñu jël G bi léegi ñu jël ko ñëw xëcc ko mu tege fii ci kaw vidéo bi voilà léegi bi mu tegee ci kaw vidéo comme barre bi dafa sës moom day feeñ
parce que comme ni ñu leen ko waxee barre bu rouge bi ci li mu tegee mooy feeñ bu tegee ji nga ci vidéo bi nii ji nga vidéo bi kase ngay picc bi nee moo verte mooy feeñ soo ko poussé mu tegee ci kaw logo bi ak vidéo bi ci nga logo bi ak vidéo bay feeñ léegi boo ko tegee ba pare nag te logo bi xam nga comme warul def nii ci vidéo bi sinon da koy nëbb da ngay ñëw nga cliquer ko boo ko cliquer ji nga comme li ñu leen waxoon point yi génn na point yi ko wër image bi génn na léegi nga ñëw ci pour mu garder proportion parce que boo ñëwee fii day daal di nekk for boom day ñaaw voilà léegi da ngay ñëw comme pour nga garder proportion yi toujours angle ngay xëccee voilà nga xëcc ci angle bi xëcc ci angle ba mu wàññeeku nga jël ko bu dee fii nga ko bëgg a def comme Galsen Tube bi ñun ni ñu koy defee noonu logo bi ni ñu ko si tegee noonu nga ñëw fii nga wàññi ba ni nga bëgg yaa xam daal ni nga bëgg da nga bëgg logo bi am na ñoo xam dañuy logo bu ñu teg dañuy bëgg mu tuuti am ñoo xam dañuy bëgg mu xaw a rëy pour mu fees am ñoo xam dañuy bëgg daal yaa xam noo ko bëggee nga ñëw sa logo nga teg ko normal nii ni nga ko bëggee waaw logo nag bul fàtte boo koy teg woon jar muy sës ci ruq image yi waaw mu lay xaw a bàyyi tuuti quoi voilà gis nga léegi jeex na am nga sa logo teg nga ko moo nekk nii léegi jeex na mais nag boo demee rek daal def léegi exporté vidéo bi su paree logo bi ci temps gàtt lay feeñ parce que logo image la du gudd gis nga xoola gis nga dem na feeñatul voilà léegi li ngay def mooy da ngay ñëwaat fii ci timeline bi nga sélectionné image bi nga def nii nga teg ci cat bi nga xëcc ko ba sa vidéo fu mu yem voilà sa vidéo fi mu yem bu yem fa parce que bul fàtte foo tege logo bi image la da nga koy xëcc ba sa vidéo guddaay bi nu mu munti bu doon vidéo 5 heures de temps da nga koy xëcc ba mu tolloog moom mooy tax vidéo bi yëpp logo bi day obligé feeñ fii ci vidéo bi voilà boo teg nga ko si ba pare jeex na li ngay def mooy exporté ko defar sa vidéo jeex na parce que fekk vidéo amoon nga ko pare yaa defoon nga ko ba mel ni mu bëgg mais logo rek nga si doon teg nii ngay ñëw de teg sa logo daal di exporté mu jeex léegi sa logo nekk sa vidéo voilà loolu simple na j'espère que comprendre ngeen ko voilà noonu la léegi logo bi mi ngi nii tege na léegi logo bi am na ñoo xam ne logo bi presque ñu bëgg logo bi feeñ tuuti bañ a foncé bu baax voilà comme nga teg logo bi am na ñoo xam ne bu ñu ko tegee ba pare du ñu bëgg des fois wala comme xaale leen ko benn yoon rek voilà parce que am na ñoo xam ne par exemple tey dañuy teg fi seen logo ba pare mais après bu ñu amee seen image mu nekk image boo xam ne image benn vidéo exclusive la par exemple ci actualité wala dara mais ñu bëgg ku ko copier rek ñëpp xam ci ñoom lañ ko jëlee toujours dañuy ñëw ngan seen logo bu ngan ñu teg ko fii ci digg image bi ay xam naa di ngeen ko seetlu ci yenn vidéo site internet des fois ñu koy def mais bu ñu ko tegee pare nekkul da nga koy bàyyi nii sinon day nëbb sa image ji nga parce que boo ko tegee nii gis nga image bi suy daw ji nga day obligé day feeñ mi ngi ni day nëbb léegi da nga ko si teg boo ko si tegee léegi après da ngay ñëw fii ci timeline bi nga def clic droit boo defee clic droit nga ñëw fii afficher les propriétés voilà nga cliquer afficher les propriétés soo ko cliquer nga ñëw fii ñu def composition bi am na flèche bu ndaw bu mu dendal nii nga cliquer ko boo ko cliquer nga ñëw ci ligne bi ñu def opacité waaw opacité mooy maanaam waa affaire bi day foncé wala day clair voilà nga ñëw fii ci point bi ngay wàññi gis nga di wàññi ba mu def nii voilà léegi nga def ok voilà jeex na léegi gis nga sa logo G bi par exemple bu doon sa logo dafa nekk par exemple Galsen Tube tey nga def fi Galsen Tube bind bi mais wàññi ko ba mu nekk nii képp ku copier sa vidéo xam nga vidéo bi kenn mënu bu doon da nga ko def fii logo bi nit mën na ko jël dagg vidéo bi fii nga def ko par exemple fii nit ki mën na dagg vidéo fii du feeñ mais boo ko defee ni ci digg bi moo tax site internet yi ñaare bu ñu amee vidéo boo xam ne exclusivité la toujours dañuy jël seen logo def ko ci digg bi mais wàññi opacité bi ba nga xam ne logo bi dina du nëbb image bi nit ñi seetaan mais ñëppay xam ni am na lu fi nekk loo xam mi ngi feeñ te ñëppay xam ni bu dee Seneweb la Senego ñu def ko nga koy mën a gis nii lañ koy defee quoi da ngay jël sa logo bu ngand def ko ci digg image bi nga wàññi opacité bi ba mu am transparence nga xam ne ñëppay xam ni yaa ko moom mais ku ko mënti copier def ko si tam ñëppay xam ni yaa si yow la ko jëlee voilà nii lañ koy defee quoi kon war nañ leen ni ñuy tegee logo bi sa logo ni nga koy tegee ci vidéo ak soo bëggee sa logo noo koy tegee def ko opacité ba nga xam ne ku copier sa vidéo tam sa logo da siy nekk kon vidéo bi fii lañ koy yemalee ba vidéo Filmora bii di ñëw incha allah rabi nga xamante ni dañ leen di won comme sànq li ñu leen wax maanaam boo tegee wala sax dañ leen wan lu gën a pratique voilà vidéo bi ñëw ñu gën a pratique ñu bañ ko def étape par étape bi muy gudd ñu wan leen loo xam ne déjà da ngeen di mën a commencer di monter en attendant nag ngeen di gën a maîtriser Filmora ñu leen defal yeneen vidéo ngeen di gën a maîtriser Filmora vidéo bi ñëw dañ leen defal spécial vidéo boo xamante ni pour ñi nga xam ne ku xas am Filmora seetaan ko rek automatiquement di nga mën moom def leen muy boo jëlee vidéo nga xam ne nan nga koy monter ni nga ko bëggee pour def ko ci YouTube muy comme keroog li ñu la doon expliquer muy Creative Commons képp koo xam télécharge nga vidéo ci Creative Commons indi ko ci sa Filmora nan nga ciy defee ay coppite
ba vidéo bi nga téléchargé dootul nuroo ak vidéo bu njëkk ba loolu ñu dinañ leen vidéo bi ñëw loolu lañ leen wan nan lañ koy defee wanoon nañ leen keroog ko si benn vidéo Creative Commons njëriñam mais montage bi wanaguñ leen ko léegi ni ngay monter vidéo Creative Commons ba du nuroo it ak vidéo bu njëkk ba dinañ si ñëw wan leen ko ci cours Filmora voilà incha allahu rabbi mooy loolu mooy nekk vidéo bi nga xam ne mooy vidéo Filmora bii di ñëw xam naa suba incha allah fekk yàlla may nañu temps bi suba dinañ leen defal deuxième vidéo ci affiliation bi incha allah parce que bëri nañu ma koy laaj di ne ñu ngi koy xaar mais affiliation bi deuxième vidéo bi suba ci kàttanu yàlla dinañ ko defar ok ñu ngi leen sant di leen gërëm seetaan bi nga doon seetaan leen jox daje ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërëjëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple. boo cliqué ci fii ci bouton bi G wi boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret.